ndax ni ma ko waxee 11 mois yi metti na trop waaye loo gis misaal la dëgg la misaal la ak ndogal la ci loolu da nga koy jël nga transformé ko billaay dëgg la bind naa lu bare waaye lay dëgg la yàlla nañu yàlla may féex ak wér ak tal fekke tal ñu baaxee leen ko li mu ci yokku te am ci importance aussi moom mooy j'ai pu faire 3 albums ci ñaari at yi yooyu def na ba pare yooyu dina génn dina continuer accompagner loolu moom c'est une réalité